waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi bismil xadimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji kon nu woy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tomb fukkeel gi ak juróom benn waxi borom Tuuba aji màgg ji ci xosaa iti borom Tuuba aji màgg ji mës naa wax ahbabtu rabbal alamin te na diggu doomu ñu tàmbale di ko jàng ba yegsi ci lam yanhuni mu baarizu wa faydu rabbi baarizu iblisu laayu baarisu jundal xasiisil ahadi yëkkati ba ñu daanalee borom Tuuba aji màgg ji ne sikkiwul moos xasiida googu fa ma ko defee digganteem ak Gabon moosut diggante Ndakaaru ak Ndar jërë ngeen jëf ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Saalihu Caam jaamuk borom Mafatihul Bichri yàlla nanu borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor barkeb xasida yi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi